mbër day def moo daanta làmb mbër day def tojaange bu rëy yoon jël ko war ko recadrer ñëpp génn ku ne solo ko mbubu avocat baal ko mu daanta nit boo koy ñaanal da nga koy ñaanal ci njuumte mais nit koo xam ne chaque jour nga tooñ bu yàggee ñi lay ñaanal sax da ngay am gàcce ci ñoom làmb non pas tëj man tëj moom leneen la parce que xam nga la moo tax ma ni tëj leneen la parce que bu fekkee da nga am plainte nga dem ci yoon ñu recadrer la yaag Balla Gaye nekk kilifa doon champion ci làmb liggéey ci làmb lu bari nga yëkkati ay kàddu yu tegginewul teg ko tey mu dem ñu jéggalu ñu ñaanal ko Balla bàyyi ñu baal mu sedd tey nga defaat ko Franc bu subaa boo ko defee benn booy bu ndaw tey kooku bu la plainte bu fekkee ku am xam nga Franc wutul tur ci pimpi Franc yóbbu pimpi tëj ko ci kaso bi amulu ko benn njariñ mais man damay am kersa comme jàkkaarloog àdduna caméra di ma seetaan may ñaan Franc naan ko baal ko wala jéggal ko parce que bërki démb dafa am bu garaaw bu ñu def boo xam ne man maa jël téléphone Ouzin jël vidéo bi def ko privé parce que boobu Franc dafa mer nga tiim nit ki di ko saaga te jotewoo leen dara amoo leen contrat amoo leen benn problème mais làmb dafa jot ñun ñëpp ñu ci nekk ñëpp ñu nawloonte ku nekk respecté sa morom macha allah ñu ngi ñaan nag Franc jégal ko quoi bu ëllëgee bu ko defaatee waaw Franc baal ko ndax vraiment jégal ko quoi aduna parce que korité fee boobu xam nga yaa ma gën a xam fee dafa métti fee dafa xaat la fa daan naan noonu la demee dem nga ñam fa 15 jours yow gaan nettali wala ko xaw ma ko faada sama xarit bi Godaar Anaconda après combat bi yaakaar naa ne tegle woon nga ay victoire ñëw doomu daangu freiné la fan nga jëm avenir bi lan la avenir bi man moom jóguma si lu mu wax man roi des arènes mu tax a jóg si làmb mu daan la war na sëñ Tuubaa Mbàkke waaw fa laa teg sama bët ko waaw te si kàttanu yàlla naa fa yegg bu soobee yàlla waaw ay ca bàyyi jële instant yi ñan ñooy ay adversaire am la malien nañ ko seek après ñu ñëwaat ci Modja ñan ñooy say adversaire potentiel lamb xale wala grand contre petit wala benn grand frère boo soreelul waaw man grand frère yu dëgër bopp yi rek fa laa jëmaat rek parce que morom yi moom duñ ma jël moom benn bu dëgër bopp kay weesul kii nga jàpp Modja de moom xanaa Modja bu ne du ma bëre ak ma sañ sama morom yi laay bëre parce que ay waaw mooy gën a neex ñoo daan ñemewuñ mais ñemewuñ ma jël gay de grand yi dëgër bopp yi rek coori jib moom ñaata yoon la dugg parcelle kan la Modja Modou Modou day ñaata nga fa dugg ah déet daam seen mi nga daam yëkkatil micro bi non mosuma dugg parcelle daam seen fan la nekk si Manga Tëngéej la dëkk daam seen wala Grand Yoff dëkk ci xool parcelle ikri Manga waxal rek wax ma rek waxal fan nga dajee nag daam seen fan ngeen daje woon di tëkkoonte avant combat bi foofu fan la woon Cambérène non loolu jàmbaar la non Cambérène kay jàmbaar la foofu yëpp si Yoff la suñuy maama ka mayee rek xam nga yow jaar ikri jàmbur seen mbër ma ngay bëreel daw wut si ca biir ikri ba nga ne foofu Cambérène loolu moom lépp si Yoff la daal ok parce que maam Seydou tëdd Cambérène sëy naa li maama tëdd Yoff ok liñ si xeet ñoo leen meññ foofu laay jaaree di nuyu suñu vice président moom laa àndal ni vice président écrit Yoff Abdoul Aziz Bey bon mu doon ku baax nit ku nga xam ne mu ngi siy teg loxo bu baax a baax daal ñaata yoon nga dugg parcelle comme nangu koo xam kay kii nee na grand yu dëgër bopp yi lay continuer di bëreel moom kay adversaire am a ngi toog loo wax ci kii parce que tamit pare woon na pour bëree yow pare woon nga pour bëree moom téeméer moo doxoon ci diggante bi parewul pour bëree très bien ano si joxe woon na kàddu parce que soit doomu daangu si moom la jóge quoi moom moo choisir doomu daangu yow yaa choisir doomu daangu man dem naa ba ñu déglu leen dem naa wallahi asi maasu loo muy dégg man dem naa ba am problème xam nga kan laa si bëreel xamoo moo dem naa ba ne ma sa combat dina taxaw suba man bu gën a dee wër na Seydina Mohamed ma foog ne kii la ñuy wax benn journaliste moo ma ne ma nekkul mu rek yow doomu daangu la sama akulaay taal parce que da nga joxoon kàddu ci ñaar yëpp waaw man donc kii laa gënoon kii moo gënoon sori mais après lañ jéegi-jéegi woo ma Sarr moom woo amit Sarr mais àndal mu na ma seere ne ma gars yi neen bëgg nañu ak doomu daangu ok laaj la ko waa si laa dem laaj père mu ne ma baax na tamit ok mais des fois tamit réeroo malentendu day am ci diggante promoteur yi ak mbëri diw nangul wala Modou ay réeroo amu si yooyu amu si dañ jàpp que ne doomu daangu moo gën a supérieur moo jëm mu dem jël ko pour chercher sens am loolu kese la woon mais tey jii nii bu fekk nag waaye nit boo xamante ne du ma wax loo xamante wóoruma du ma wax loo xam du dëgg sama baame laa taxaw di wax marqué maam Seera Fall ma yaakaar wóor na Seydou naa waxee dem naa ba man xaw ma yow laa bëri wala doomu daangu
caxasoo dem ba ne man nag yaa ni ngeen may def nii xamatuma wax leen ma kan la wax leen ma kan laay bëreel kan laay bëri. ok mais Modou dama yaakaar ne ku parewul pour bëre du joxe kàddu kii xam nga lañu wax kii combat mag moom bu yàqu kon mun naa ne si moom la yàq promoteur parce que man waxoon nañu man mu dee juboo woon nañoo yow waaw ñu wax ak moom ñu ne kii lu mu leen di laaj moom lañ ko dul fay sama combat téeméer yàqoon combat bi de non xam nga tey sax toog fii di wax que ne exemple bañal nañ ma lii dem nañ fay ka mbër bi yooyu c'est des détails entre promoteur ak mbër bi quoi mais pour dire vrai li doon logique mooy combat Modja ak Anaconda. mu nappi garmi laa yor de très bien mais nag boo li mu wax léegi déggoo ko li mu ko bañal moom lañ dem fekk si ci doomu daal te wóor na ma ne dynamique bi ma nekk kooku nekku si dinaa indi lu mu mais bon loolu c'est passé quoi xam nga li ëpp solo mooy moment bi ñu toll nii ñu xool nu ñuy defaree suñu carrière quoi. damay bëri rek man combat yu ñëpp bañ doomu daanga bi ñëpp ko bañoon. waaw maa ne damay bëri parce que amu ko ma bëri te bëri ma sama métier du ma fi toog di xaar. ma ne moom laay bëreel parce que amu ko ma bëri parce que choix bi si moom la jóge loolu kese la moom moo choisir doomu daangu dem na doomu daangu daan naka bon tamit. est-ce que pare nga pour jël ko reer tëdd reer yëpp taxul reer mucc combat bi non man lu ma wax fii si départ xam nga tey manoon naa kaa si commencé si départ sama choix gars yi ñoo ma ne ma doomu da kii man bi dem ma ne la man xam waaw kii nu mu tuddati Anaconda yaa fi wax léegi que amoo staff yow yaay wax sa gars yi ne waaw yaa ko wax fii léegi ñu ngi toog voilà Birame Ndiaye lu wax kenn du ko lekk dañ koy déglu ma ne la Birame Ndiaye ba mu fi jógee laa la wax waaw mais bi ngay jël combat Père Birame mu ngi fi noonu mujjee waxal mu ne ma waaw kon kay donc sa choix la parce que bi nga koy jël moo ngi fi la moo tax bi nga demee ne la moo tax waxoo ko ne dañ ma wax Modja doomu daal yow laa njëkk yow man sama combat yow lañ njëkk a doxee waaw lu tax taxawul moom yëg na ko lu tax taxawul yow yaa tax taxawul waaw non man ci yow la Modja yow yaa jubóowut ak promoteur bi mais man promoteur wax ak man bañ jubóo kon man pare woon naa vous n'avez pas compris xam nga la mooy problème bi man biñ ne kii bi combat kii bi muy taxaw à 17h tey 17h. manager am oo na ma. kii ba ñuy woo kon grand frère am sama donc seen polémique la ñoom quoi. mais tey kii suñu 17h tey as mooy manager am. woo na ma wax ak man ne ma dinañ la revenir ma xëy dégg combat ma doomu daangu taxaw. ah li warul yàqu demi final la warul yàqu. yéen wul maanaa quoi te tey kii nii. non Modja mënu koo bañ. mbër la bu nga Modja est-ce que di nga jël Anaconda. mënu ko bañ foofu laa jëm. lamba amatul bañante. acca lamba amatul bañante quoi tey jii nii kii def na preuve dugg na quoi. te doomu daangu bëri na Iba Mar nekkatul xale si lamb. donc bon dama juum kii Anaconda. nekkatul xale si lamb. donte que nag âge bi dafay am quoi. maaka mag si ay at. mais si lamba bokk na nit ñi xam nañ ko quoi beneen affaire bi si teg doomu daangu suñu mag la moo ñu njëkk a bëri donc palier la nii rek quoi lamba ku mënatul rek da ngay génn may téeméer moo daa man waaw man nekkuma mbër man ba waxuma si booy nga ne yow li si làmb di taam am lu ñu àndaalewul ci làmb wala maanaam gësam àndaale leen man sama bëri mooy muytuuma kenn si làmb waaw muytuuma kenn mais tamit maa ngi moom suñu lamb lañ ciy wax ba promoteur si boppam moom mooy dégg tëru promoteur bi mooy dégg moom moo ne carrément moo kii d'accorduñ ñu ne ma doomu daango moo fi nekk Ameth Sarr woo ma ne ma doomu daango lañu ndax bëgg nga doomu daango loolu sawaay non déglu rek demeewul noonu si biir waaw mais man maa lay wax li am non non parce que gis nga làmb voilà gis nga làmb may wax nga dagg moo koy dag may bàyyi ma wax dëgg gis nga xamoo fi ma jëm waaw baal ma wax la leen waale may ma wax xamal tax mënul nekk waale may ma wax booy may ma wax yow même yow ñu bokk si yow dañ doon ñëw sax di may informer que ne lii ak lii nii la demee booy bi ñu ngi koy wax lii lañ koy wax mais kon yow lu ñu la waxal ci àdduna rek dëgg la yow très bien kon donc may ma wax waaw mais may ma wax mais ñooñu mënu leen informer loo xam ne man samay nekk si yëguma tinu si biir structure jàmbaar si boppam moo am ay divertissement ñii xëccu jëm si doomu daangu ñii xëccu jëm si Modja ah bon ok loolu mooy réalité bi amul leneen lu fi nit mën a wax parce que promoteur bi manu la wax ak sama grand frère ñu yónni nu mu tuddati assurance bu ñëw wax ak man assurance wax ak man léegi la preuve téeméer boobu may wax nii bi ma paree on a Bachir waaw xam naa bi ma déggante mu ne ma bu loolu yàq laa bañ ma dabuwaat assurance nekk loolu garaawul tey ba suba
kon cela veut dire que ne kon combat bi waroon na taxaw. ah teggi woon nga loolu. ma teggi loolu ba toog di xaar ñoom ñu tourné waxaat leneen kon donc cela veut dire que ni seen biir structure moom ñii dañ dem wax ak kii di xëccu ñii dem wax ak kii di xëccu mais loolu amul njëriñ. mais kon ñaari mbëri erreur ci am mais ñaari mbëri kenn bañutoon. maanaam mooy li ma wax su ma ko doon bañ moo daan wax carrément booy bëgguma ko. moo daan moom noonu lay def moo daan erreur bi yëpp moo jàlla laaj ma lu tax gis nga wax kay gis nga communication yu mel noonu da ngay génn nga communiquer ko c'est-à-dire gis nga làmb foofu la toll. mais est-ce que maanaam biir ne war nañ koo weer saa yi nag dëgg gi leer na te promoteur xaar ma ñëw. non attends saa yi dëgg gi non Baye Djily yaa ngi juum non yaa ngi juum parce que am na lu nga xamante ne tey am na lu nga xamante ne stratégie bu combat bu demee ba 500000 yi mu daata bu demee ba 500000 yi nga xamante ni moo gàggat moo téewoon combat bi nga dem ba yow nga teggi ko kon est-ce que tey fi 500000 yi teggi nañ ko. est-ce que wax ji yegg na ci ñi nga xamante ni waaw kay moom la ñu war a waxtaanee. très bien léegi nag loolu laa lay wax moo tax ma ne moom en personne tey mënoon na nit di communiquer chaque jour moo jël chaque jour gars yi dañ koy ñaan interview. mënoon nañ ko ñaan interview mu ñëw ñu kii mu leeralaale parce que mooy li ma wax rek làmb moo toll foofu. sama diggante Anaconda ñu ngi ko doon kii mais nanguwul jël combat parce que 500000 la ko téyoon teggi naa 500000 mais gis naa ne mu ngi dem jëli diw parce que dafa ragal parce que nangam. la communication la pour combat taxaw. waaw léegi maa ko mu ñëw. loolu erreur lay doon. boobaa xam nga la moo tax erreur lay doon. parce que dafay mel ni dama ñàkk a ñànki. benn bis topp mooy amul problème sama combat ak Anaconda amul woon problème. dañu wax suñu combat nekk di waxaale si prix. wàññi lii yokkali. ba ma corfat yi. nitu làmba wax ma ne ma. combat Anaconda ak doomu daangu ñoo ngi koy dox. assurance woo ma ne ma sa combat ak doomu kii. Anaconda lii lañ si mën a fay. ma ne ko non man lii laay bëre. mu coupé ma oo Bachir ne ma non bu fekkee loolu kesel bu mu yàq combat ma oo ko ne ko léegi man d'accord naa si loolu. waaw xëy sur lendemain dégg seen combat kële taxaw na loolu kese la amul discussion. kon waa jàmbaar yow revenir ñu la. ba tey fii ba tey jii te pourtant loolu yàqul sama diggante man ak assurance. oui parce que des na ci kanam. loolu marge de ma ne journée des jili li ñu ko toppee di ko expliquer du fi jóg waaw journée des espoirs bi ñu jëm moom laa bëggoon wax. mën na faa nekk 5 grands combats ñii xaj nañ fa. waa léegi taxawal te man li ma ko bëgg a laaj question réponse mooy sa combat bi nga jógee sa combat bi nga mujjee bëre. waaw liñ la ci fay sa diggante ak. Dame Sène kii. Anaconda sa combat bi nga mujjee jóge kase biñ la fay ak Anaconda dañ la ci yokkal. wala yow da nga wàññi pour bëre. yow Modou mi yegg na ci lim bi di. xam nga rek lii très bien dañ ko yokkal. wala dañuy waaw. naan ci meew mi yow jàmbaar nga bokk li ngay wax ni yëpp stratégie la li ngeen doon xool mooy lii la ma Kandji mujj fay ndax yokkal ngeen ma lii ñàkkul sax ba yow li ngay wax ni yaa ma gën a xam li may wax waaw may ma rek moo waaw may ma rek man sama dëgg xawal damay ñëw wallaahi wal asib àdduna ñoo may seetaan jàmbaar musu ñoo monté combat ba ma yëg man wallahi azim waaw wax nga ma ko barki dem musu ma xam dara ci lamb non man nga kaa bañ a fekke mais waxtaan wi am na loo wallahi waxtaan du ma jóge bi ak ñan wax na ma ko man maa ko wax na ko yéen do combat ma ne ko xoolal wallahi mu tëddee Modou ça va gis nga xam nga benn wax loo xamante ne boo Mansour gisee wala kenn danaan Djily mi li mu wax amul bokkuma ci groupe bi bokkuma ak ñoom groupe bu ñuy tëggee làmb buy taxawal làmb man su may jëli mbër sax bu ñuy def face to face nii buy am 2 heures de temps après lañ may woo combat bi taxaw na dañ koy monter ñëwal parce que comme ci structure bi laay liggéey am naa disponibilité bu toll ni fuñ ma woo ma wuyu bëri na mbër yoo xamante ni erreur boobu daf leen di dal parce que damay bëgg sax entretien ak ñoom xam na ndeke am na lu ñu ameel label bi xam naa ñu jàpp ne ci la bokk Jàmbaar News ak Jàmbaar Production ñoo bokk borom mais bokkuñu ni ñuy liggéey parce que man dama ëppoon ci sama liggéey te man su ma sañoon combat bu ñu démarré mu arrangé ñaari mbëri dañ ko war a bëree ayca Modou mais wallaay dama lay laaj nii xaw ma ci dara te dama bëgg mu leer ni waaw mooy lu ma lay wax noonu rek xam nga loolu booy xool sax loolu moo gën a tagal combat bi que kii lii la jógee lii lañ ko war a fay non mais xanaa kuy liggéey dëgg très bien fayal li nga yéenee rek quoi mais kantaan kii xam nañ ne kii lii la mujjee fay yokkal nañ la lii man du ma fonctionner noonu wallahi ma toog nii bañatee bëri moo ma gën a mais nit jóge na ci 3 millions dem bëri ji 10 millions waaw man gis naa mbër bu jóge ci 10 millions bëri ji 25 millions man gis naa ñaa bi muy bëre ak kii 20 millions Sa Thiès ñaata la jógee si Khadim Ndiaye
waaw ci Xaadim Njaay joos bu caaro ñaata la wax nga jóge dëgg. kon donc xàcce boo gis wërsëgul waaye quoi mais nag gars yi parfois ñoom dañuy juum da ngay gis sama combat ak ku ngay wax noonu combat Mama Lamine ak Anaconda mi pourtant taxawoon na presque waaw pourtant presque taxawoon na sama combat ak Mama Lamine pourtant mën naa ne sax si ay wax taxaw na quoi mais après noonu lay demee da ngay gis ñoom dañ la naaw kii lii la ko fayoon non kon fayka lii dollil ko lii tegal ko donc nag man fonctionné woon micro Maama leen dañ ma ko proposé woon. sa manager As moo ma wax loolu dañ ma ko proposé woon rek wallaahi. wax ci kay nañ ko wax tëddee. waaw léegi très rapidement rek question réponse pare nga pour bëre ak Anaconda. non man moom mooy li ma la wax sànq si non départ ana laa wax de waxuma Ahmed Sarr. mbër yëpp waxuma Modou Dia waxuma kan. déggoo li ma la yow mi bàyyi sax bu ñu ma la joxoon ma nañ ma fay lu ma jaral rek. man mënumaa ñëw nga jox ma sa booy mu daan ma nga naan ma kii pare nga pour bëre ak kii. pare naa pour bëre ak mbër yëpp si laam. Anaconda mën nga duggaat ci lébu gi. non affaire du ay léboog ak séeréer ak ah njaay. non moom kay déedéet mais lébu gi kay moom am na ci moom yooyu kay yooyu du fa nga jógee problème nag Anaconda c'est normal ñu posé la. Baye ma Ndiaye Modou Lo bu Guédiawaye mu ngi yóbbante nuyoo. lu mu wax. mu ngi yóbbante nuyoo daal ci ñoom ñaari bëri. Modou Lo bu Guédiawaye. waaw mu ngi yóbbante nuyoo daal ci ñaari bëri. Baye ma Ndiaye Anaconda day ngi ñàngal moom. jëriñ doole ba Samba. Jiri Ngoone Malaw Samba Seck. Yusuf Kulina Jëriñ Ngoone ba Samba. Faali Kuma Naam Faali Ngoone ba Samba. la Sukaabe Ngoone ba Samba. Jiri Ngoone nee na mu ngi leen di nuyu ñoom ñaar. wallaay ndeysaan mbër bu jógee ñu ngi koy fay di ko ñaanal jàmm. nuyoowul nuyoo boobu de ay. nuyoo ma Njaay ngi nuyoo de. Jiri Ngoone gars yi nee na ñu ngi lay fay. sorewul ak kii de fi mu mujjee jógee. waaw sorewul waaw bu ngor yu Wakaam Yoof mais Modou même bu dul Anaconda ban combat nga war a mën a bëre parce que man maa bëgg sa xaftaan tooy. ñëpp ko bëgg am na benn jour man damay wax ci interview yu bëri gars yi naa ma xanaa Modou da lay fay ma ne leen mosuñoo tegoo loxo man maa bëgg mu bëre. kan nga war a bëreel même bu dul Anaconda mi parce que yow parcelle nga war a na bëre déggoon naa fi Talfa déggoon naa fi Ñang Ballo déggoon naa fi Anaconda mi benn mujj ci sotti. kan nga war a bëre même Mama Lamine boobu même promoteur bi koy négocier bu dee jubóo ngeen beneen promoteur pare ngeen pour accepter bëre combat boobu. non man moom maa ngi fi pour làmb rek maa ngi fi pour làmb et puis maa ngi entraîné et puis comme nu ma la ko waxee man sama vie moom du ma ne métti na du ma ne méttiwul mais aussi itam maa ngi si li ma war a nekk daal xam nga làmb itam comme ni ko mag ñi di waxee du biir day xëy wasin man ngaa séentu kii mu ñore fële comme nu ko champion bi waxee doon na séentu Modou Dia mu ñore si doomu daangu donc man aussi itam comme noonu la quoi man maa bàyyi di viser naan mbër bi nii Anaconda wér nga. waaw kii nag loolay problème am quoi Anaconda kii li ma koy laajal kii mu ngi ma koy jalis ma koy laaj kii dawal dànk rek wér nga Anaconda maa ngi sant yàlla bu baax. sa combat yaag kii buñ la woowoon tay jii ne la dañoo bëgg mu taxaw bu ñëwee ma jël avance bi da ngay jël kii man sax ne man comme ça maa la koy wax man bokkuma si booy yi nga xam ne dañ leen di moytuloo kenn mu moytu ki tapetul si lam man xool jëli kii day dóoru xool man ñu may bëre day dóore waaw day dóoru ay cours la yor day dóoru man combat moo dëgg may xool di rees yi day dóoru de yombul man way xam ne combat yi may wax ak yi may jël benn yomb si man bokkuma si ñëw pour li jënd seen carrière xam nga kii mu ci xam naa ko loo xam ci moom sàmm mu laa xam ci bëree ay faayam erreur yi nga xam ci moom ay faayam moom xaw ma si dara mais daal xam naa champion la ndaanaan la quoi wax dëgg combat yu gaaw lay bëree da ngeen bokk ni ngeen bëree paqueté daw rek jëli paquet facilité lamb bu waaw daje comme combat bu gaaw kii bu la paqueté Anaconda bu jotee ci sa tànk bi man daal saa yi li ma war a fay sama supporter du mu nekk di wax naan lii laay def wala naa man daal maa ngi ñaan yàlla am combat incha allah rek ok balaa laa mal yéen a ñëw même bu ñu jógee ci loolu aussi tamit Thiat Daouda Fall mi ngi fi libre aussi amul combat te géejawaay nga mujjee ñaari yoon ba ñetti yoon non géejawaay mbëru fa yeewu mënoo ma daan sax su ma wax ba li ngay wax nag bu leen jiital 3-0 wala 4-0 beneen secteur daan ma nii moom a gënal fuuf géej Boy Diouf la fa daan réparé Marley Mamballa ñeenti combat la mu daanta kan xayta kara mu daanta li mu wax ni kenn mënu ko dindi daa dugg géej waaye daan maga rak ci benn kër non mais yooyu du dara daan maga rak mu daanta nangul mais booy yi nañ génn booy mu daanta nangul rek nangul 5 non nangu ma de 5 sama morom man sama morom waaw kenn ñemewu ma si lam sama morom mais lan la ñuy ragal ci yow ana mais ñoom ñoo xam parce que bu su nekk seeti nañ la man moo tax sama làmb day métti man gannaaw rek laa mun waaw da ngay obligé laal fa ana est-ce que nekkul sa dernier combat bi du tax say morom ñeme la ak ni nga waaw surtout loolu nag waaye laa ma la yéen waay dernier combat bi lu ma bëri nii nga ñëw ana bu la sikul moo ñëw di bëri bi passé man ana bu la sikul ana bu tertere moo ñëw boobu doftul ba ñaax sax ba jël ma li ma mérite naa la ko xëpp si kàttanu yàlla mais ana en tant que lutteur comme toi nga xamante ñu bëri dañ lay spot
di la supporter est-ce que war nga toog fii ne amoo entourage loolu est-ce que du erreur ci mais buy boo ko tojul du am njëriñ waay moo tax ma wax ko fii kon lépp si làmb laa ko wax waxuma lu xamante ne dafa yéeme wala dara waaw ci làmb la loolu tax ma posé la moo tax ma ko toj buy bi tey am njëriñ quoi xam nga tey may xaar ëllëg seen ma ubbil ñëpp waxtaan dama ubbil ñëpp samay porte quoi waaw man boo xoolee ñu ñàkkoon équipe bi am jaay ñëpp bàyyi suñu may wax làmb ñoom naay woo ñoom gën a xam ñoom Mori Kor classe nii si chaque jour ne moom fi ngay bëre la moo nga fay bëre yow li ngay bëre duñ sa morom ci làmb del bëre sa morom yi mais boo ko bëriwul doo bëre man nanguñu ma bëre Pamaro mooy jël doomu daango bi dama kaa gëmu jël ko dëgg la barki alxuraan parce que morom yi bëgg ma bëre nee naa ko ñooñu samay noos lañ ci kanam mais waa Grand Médine dañ doon génn di kaas que yow sooy départ doo am yenn jàppale yi doo am nangam est-ce que jotul tamit ñoom it ñu ñëw waxtaan ak yow pour nga am staff bu baax parce que mbër nga macha allah mais tamit staff dafa baax ci dafa baax ci staff da cee baax quoi staff moom dafa baax si mbër quoi waaw mais ñun ñoo ngi ubbil daal grand yëpp suñu port du déglu ñëpp quoi moo nañ ñëpp parce que am na gars yi ñu ngi waaj a def benn réunion pour voilà foofu looloo tax ma wax ok